من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه شوي الرضوان وتمكين mbokki julli di mbokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi tuubal yàlla sama borom di ñaan ak njëggalam te di leen ko ñaanal di yeesal sama taalibe ak sama mbëggeel ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuuba xaadim rasul ak sama cofeel ci moom ak sopp ak wóolu ak yaakaar di leen ñaanal jàmm ak tawfiq di leen ñaanal ngëneelu sunu borom ak ndimbalem ak barke te di ko sàkku ci yéen di amaan mbégte tey di sant sunu borom ci teewaay bi di waxtaane lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ci wàllu xam-xam kem ni njàng ci xam-xam ak tibbu annabawi sallallahu alayhi wa sallam ak wàllu xeetu xam-xamu gàncax ndax borom xam-xam yi ñu fi jiitu woon jàngaloon nañu ne tadaawo bil ahsaab na ngeen di fajoo ci gàncax yi te yàlla sunu boroom loolu mooy lim jàngale ci alquranul karim boo jàng rek dangay gis ne yàlla loolu lay jàngale tudd ay gàncax alquran mooy delluwaay bi gën a mag ci delluwaay bu doomu aadama mën a dellu mbindeefum yàlla ndax yàlla mooy ki bind lépp saxal lépp te def fi lu nit ñi di mën a jariñoo ci lépp alxuraan da ko feesa dell nga xam ne kon dara desut mboolem xeetu gàncax yépp yàlla tudd na ko wax ni mu ko fi saxale wax niñ koy jariñoo kon balaa doomu aadama di wàcc ci kaw suuf yàlla defal na ko bépp moyen mu fekk ko ci kaw suuf doomu aadama fi la ko fekk lenn loo xam ne nit daa ñëw loolu door a ñëw ci lu nit di dunde mbaa lu nit di jariñoo mbaa mi du ko fajoo amul lépp fi la ko fekk cosaan bi aadama bi muy wàcc fii alayhi salaam fekk na sunu borom complété lépp luy jariñ mbindeef mi ci kaw suuf si jàngoon nañ ci alquran ci suratu nasihat abi shamaaw bannaha rafaha samkaha fa sawwaha wa aqtasal laylaha wa axraja duhaha bi mu noppee ci wax ni mu créé asamaan si ak li ci aju daal di ñëw na ci suuf si wal arda ba'da salika dahaha waaye lu mu ci tej axraja minha ma'aha wa marhaha wal jibala arsaha lu mu ci teg mataahan lakum wali anhaamikum kadis sunu borom effort bi mu def pour nit mën a dund ci kaw suuf ci jàmm ci dal ci wér ci mën a def li ko yàlla sant ak mën a taxawee adduna ndax yàlla bëggul adduna rab wala si ansaakum minal ardi wastahmarakum fiha sunu borom wax na ko ci ay barab yu bari waaw afalam yanzuru ila sama fawqahum kayfa banaynaha wa sayannaha wa ma laha min furuj waaye lu mu ci teg wal arda madadnaha wa alxayna fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli zawjin bahij kon gis na yàlla du bind pat lépp lu mu bind peer la moo tax jàngoro boo gis ci kaw suuf yàlla bind na garab ga koy saafara moom waaye bind garab yu bari nag muy tawat yu saaxir yi feeñ ak yi nëbb yépp waaw waaye lu mu ci teg tabsiratan wa zikra li kulli habdin munib kooku loolu mooy indi wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un muy interprète pour jullit ñi yeneen nit ñépp tamit mu boole leen wal arda wadaha lil anaami foofu ñëpp a dugg fiha faakihatun moo tax gis nga saa buy wax loo xam ne dafay tegtale màggug sunu borom ak yërmandeem da koy def spécial suy wax loo xam ne day ñëw ci yilif gu yàlla yilif lépp mu ñëw matale ko
bindal naa leen suuf si teg ko fi def fi jumtukaay yi ngeen soxla kon benn jumtukaay di sut fiihaa faakihatun wa naxlun akmaam wal habb sul hasfi wa rayhaan fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan kon doomu aadama amul lu mu fi créé lépp fi la ko fekk mooy yëpp aadama bi mu wàcc fii fekk na suñu borom noppi ci wa xadara fiihaa aqwaataha ci tafsiru Abdullah ibn Abbas dafa wax ne mboolem lu doomu aadama yi soxla yàlla def na ko ci suuf si def ko ci jaww ji def ko ci asamaan yi waaw xaa fi kulli samaain amraha lu man 4 junni at mu door a wàcc bind aadama alayhi salaam waaw kon wa dikra li kulli habdin munib kon jullit bi moom am na leneen lu spécial mooy yooyu delloo gi mu koy delloo ci boromam ak xam gi mu koy xamal yërmaande yàlla ak dabaatal gi mu dabaatal yërmaandeem ci jaam ñi loolu mooy la ci ëpp solo waaye yëmu ci wa nazzalnaa mina samaa'i maa'an mubaarakan fa anbatnaa bihi jannatin wa habbal hasiidi wa naqla baasiqaat lahaa tal'un nadiid lu mu ci teg risqan lil ibaad kon nga gis ne lépp lu sotti la benn feebar bu mën a am ci àddina te gàncax yi koy faj matuñu téeméer daanaka amul waaw mi ngi aju ci doomu aadama ak jàngam aku gëstoom waaye yëpp wa saytuunan wa naqlan waaw kon gis ngeen lépp mat na kon nag feebar bu la dal yëgal ne yàlla bind na garab gu koy faj loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayhillaahu fil aali wa sahbi wan walaahu jàngale maa ansalallahu maa dafa wax ne suñu borom wàccewut bindut sosut taxawalut jàngoro lu dut ne illaa wa ansalallahu addawa bind na garab bu koy faj waaw jàng ak ñàkk jàng moo ci am kon lépp leer na amul lenn wa anbatna fiha min kulli shay'in mawsuunin wa anbatna fiha min kulli shay'in mawsuunin loolu sax dafa gën a leer waaw wa anbatna fiha min kulli shay'in mawsuunin dara desut min kulli shay'in muqaddar wa bi haddin ma'lum wa ma nunazziluhu illa bi qadrin ma'lum jàng ak sart ak xekkam mooy tax loola sotti kon feebar bu amul garab amul kon lu dal nit rek na dem gëstu xam-xam danaa koy nettali lu bari yonente yàlla njàmme alayhi salaam muy Seydina Muusa ci gàncax gi ñu tuddee laurier mooy waraxu xaarin ci boroom xam-xam yi di solo Muusa dafa feebar tëdd feebar malade sunu boroom wéral ko sans condition mooy bu jëkk gi wér mu feebaraat di xaar sunu boroom wéral ko sunu boroom ne ko daal di koy tegtal gàncax laurier waraxu xaarin mooy laurier ñëpp xam nañ ko daanaka ñëpp bokk mu dem jël garab gi naan ko daal di wér ëllëg mu feebaraat tëdd wérut mu dem jël garab ga naan wérut mu laaj suñu borom naka loolu mën a amee yàlla na ko bi nga njëkkee feebar ma faj la ci lu dul ngay jël garab dama la bëgg a jàngal sama kàttan nga xam ne lu ne mën naa ko def te kenn duma ci dimbali laa ilaha illa huwa kullu shay'in alaykum illa wajha loolu hukmu ili mooy lu ne mën na koo def yàlla soxlawul ndimbalu kenn ndax lépp moo ko bind moo bind ndimbal bind lépp luy aje woon ndimbal moo ko dama la bëgg woon sama kàttan bi nga xam ne ci laay defee lu ma soob lu ma neex te dara du ma ci fekk te dara du xew te dara du yëngu waaw mu ne ko bi nga feebaraatee nag ma tegtal la garab dama la bëgg a jàngal xikma mooy xam-xam pour nga xam ne binduma dara ci neen lu ma bind rek am na lu tax am na xikam inna kullu shay'in khalaqnahu bi qadarin lu ma bind rek am na lu tax bi nga feebaraatee dem kon bi ma lay tegtal gàncax xikam laa la bëgg a jàngal xam-xam alxilmu la science
pour nga xam ne lu ne rek am na lu tax lu ma bind am na lu tax ma bind ko, am na lu ma ca def. bi nga feebaraatee nga dem naan ko wéru ma bëgg laa jàngal sama sañ-sañ mooy lu ma def bu ma neexee dindi ko, ndax bu toon loolu yàlla day def dara ba noppi am ko ku téye. wala kaana maa ilaahum la sahaba kullu ilahin bi maa xalaqa wala ala badu ala bahdin. moo tax loolu mënta nekk. al masiatul ilahiya lu mu tege loola force la, su koy dindi ci dara force la. moo ko dama lay jàngal sama sañ-sañ bi nga xam ne ku ma jox dara su ma neexee jël ko, lu ma def su ma neexee dindi ko. àdduna bi yàlla moo ko créé moom képp. bis day ñëw mu raaf ko, wekki asamaan yi juróom-ñaari yëpp, wekki biddiw yi, wekki planète yi, wekki jant yi, wekki trou noir yi, wekki suuf yi, wekki géej yi, wekki nit ñëpp mu tëral leen, malaaka yëpp mu tëral leen, tëral jinne yi, tëral ndunda di yëpp. 40 000 années dara du yëngu lu dul yàlla. kooku mooy sañ-sañ. waaw kon cib tënk, nit bum naagu ci feebar, lépp am na garab. jàng leneen li ci des mooy ñu xam ne doomu aadama li gën ci moom kon mooy gàncax, ngir mu war koo dunde waaye ngir mu war koo fajoo. ku nekk yàlla placé la ci suuf si foo xam ne suuf sam la teg muy réew mu nekk, garab yàlla war a mën a dundal ak gàncax yaa ñax ya yàlla daf ko faa samp moo gën ci yow. jarut ngay jéggaani, kenn wërta jéggaani, ndax looy jéggaani yaa ngi ko wàcc fi nga dëkk te moo gën ci yow. nature bi la yàlla tabax nga juddoo ci suuf soosu, ci nature boobu, température boobu, loolu moo composé ak sa bactérie yaram, moo composé ak say hormone yaram, moo composé ak say yax, say sadir, sa deret, sa lépp. looy jëggaani rek am na foofu. moo tax kenn ci boroom xam-xam yi waxoon na bu yàgg ne dawaaw kullu maridin bi xaqaa xiiri ardihi. nit ku nekk garab yi lay faj mooy ya sax ca sa suuf, ca sa réew, ca sa dëkk, ca sa il ca sa dëkk cosaan rawatina. ku nekk rek dawaaw kullu maridin bi xaqaa xiiri ardihi. kon loolu dafa war a leer nit ki. Sénégal lu ñu jéggaani amut, lu ñu wuti fenn mi ngi fi. garab yi fi sax Bawal gi képp man nga fee wàññi ay gàncax comme ni ko Cheikh Moussa Ka waye woon, fanweeri gàncax ak ñett yu bokkut ak yeneen yi ci gox yi des yëpp nga xam ne moo ko doon lim, man nga fee fanaan. kon garab am na moom, mooy yëpp am na, xam-xam moo des ak topp xam-xam nii. kon ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara. ñu tàmbali ci niñ ko waxee woon, tontu laaj yi. lu baax ci tension ki ko amee, garab yi gën mu mën koo jëfandikoo te du am effet secondaire muy asar sarbiya, mooy naanaa. bokk na ca naanaa, bokk na ca saab-saab, bokk na ca sump, bokk na ca ngun-ngun, bokk na ca basaab bu xonq mbaa basaab bu weex. yooyu yëpp ka amee tension buy yéeg mën na koo jël. naanaa bi dangay baxal takku 100 francs bi ci liitaru ndox, danga koy togg nag ba mu ñor nga di ko naan kaas suba bëccëg ngoon bu dee da nga am tension buy yéeg. man nga am bisaab bu xonq tamit kaas suba kaas ngoon. bisaabu ordinaire moom ngay xooj yow mi amee tension, kaas suba kaas ngoon, doo ko suukar nag. wala ngay màcc sump noonu la baaxee ci tension. juróomi sump nga xëy màcc ko baa nga xolli ko def ko ci ndox mi ngay naan, yendu ci naan ba ngoon boo xëy suba defaat ko, sa tension day baax. nga bàyyi tamit yi tax tension bi di yéeg, mooy suukar su ëpp, xorom su ëpp, ñàkk lekk yu baax yi, wattandiku kafe gu ëpp ak warga wu ëpp muy ataay ju ëpp. ñam yi nga xam ne day yëgal tension yëpp nga wàññi ko. xobi laurier lu muy faj bari na lool, waxtaan nañ ci ay yoon. xobi laurier mën naa faj ku amee colon mooy biir yi di solu air wala muy yuuxu ak seere. foofu nag dana ma leeral fi tuuti. lu bari dañuy jàpp ni hémorroïde mooy def seere, déedéet.
colon mooy def seere. hémorroïde ci buntu bi dem àll yi di génne fa lay nekk, kooku jotewuta dara seere bi. lay ñëw ba agsi foofa mooy problème ci naka la ñëwee, ndax boo seeree tey man ngaa dem nga nàndulu. bu fekkee liy ñëw oyof na te nooy, bu ñëwee day jàll. soo ko defut liy ñëw day dëgër, ndax day am organe bu yàqu, su ñëwee du mën a génn. kon lay waral nag li ngay génne nooy, yolom neex a génn ak dëgër, loolu ca butitu colon bala aju. colon mooy ndayi hémorroïde, mooy nday yu bari, ndax butit la goo xam ne moo ëpp ci butit yi, te mooy tawat bi gën a sonle. bu nit ki lekkee dara, butit yi ak mbàq gi reesal ko, def ko deret, mu dem ci res wi, la war a génn di ay dem àll, day topp butit yi wër ñëw dugg ci butit gu mag googu, duggee ci wetu ndeyjoor gi lay dugge, foofu la bunt bi nekk. mu yéeg jaar ci kaw mbàq gi, wàccaat ca wetu càmmoñ ga, wàcc ci suuf door a génn. kooku mooy indi seere. butit googu day indi seere. moo tax nit dana seere sans hémorroïde bi defu la seere bi. bunt bi la sakk ba lay ñëw bu nooyut te yolom du mën a génn. laurier boobu nag moom ngay jël ñetti xob, wax naa ko ay yoon, nga togg ko ci ñetti kaasi ndox, baxal ko bam ñor, nga comp warga def ca, di ko jël kaas suba bëccëg ngoon, boo xëy defaat ko. bu ko suukar nag. bokk na ci ki seere li gën a, wala mu amee hémorroïde boobu, wala mu amee colon boobu, war nay fexe ba butit gi di décharger, mooy lim sëf mu yimbi ko, mooy mu yulli ko. mooy dangay nàndulu ci lay duur. noo koy defee, xobi lay duur ngay wut. xobi lay duur sa nga def nii ba sa loxo fees, nga defaat nii, sotti ko ci bagaan, ngëb daqaar ba nga ngëb basaab sotti ca, tàngal ñaari kaasi ndox ak genn wàll kaasi ñuy ndekkee sotti ca, ub ko ba julli gee ba noppi. bis booba bu reer nga xen doon sa nga naan ba sa biir fees, mu lancé la. bu ko defu tamit boo xëy suba defaat ko. waaw ñu bari dana dama naan lay duur te tekkiwuma, fekk quantité bi ngay naan naka la, li nga baxal nan la, loolu lu ci am solo la, parce que quantité bi am na fu muy àgg du la mën a tekki. waaye boo jëlee sa loxo ni ba mu fees ak xob, jëlaat ba mu fees, def ci ñaari kaas ndox genn wàll ak dankob daqaar ba dankab bisaab, boo ko naanee mën na la tekki. bu la tekkee nag, bala nga ko defaat na bis ba delsi. su bis ba delsee nga di ko def par 15 jours. noonu ngay def ba keroog butit gi set wicc mu jeex. nga door a jël nag tàndarma ju tooy lu toll 3 kilo, def ko ci, boole ko litre diwu olive, def ko ci siwo. boo xëyee jël juróom-ñaari doomi tàndarma xel ci diw gi ak kuddu daal di naan. loolu boo koy def day mujj butit gi day wér, dellu ca tabixa ba na meloon, ba ko dara jotagut, sa seere daal di jeex. bokk na ca ngay lekk ñaari pom bele ngaa tëdd. lu baax la te yomb. ñu bari na jàpp nañ ne pom noosa mooy suñ réew yi nun ni mu tëddi, dañoo dem ba yu bari ak noos rek lañ koy def, te fekk ci dund gi la bokk. yàlla bépp gàncax bi mu koy saxal ko pour nit noos rek, da ko bëgg mu dunde ko. bele ngaa tëdd nga jël ñaari pom, lu baax la ci hémorroïde boobu, lu baax la ci butitu colon, lu baax la ci tension, lu baax la ci xol ak yeneen ak yeneen. kon nit bu ko dara dalee bëgg mu wér, day sens régime bi. yooyu ki seere bu koy def, day dem ba seere boobu day deñ. bokk na ci macc sump, day dindi seere. di jëfandikoo kànja dafay dindi seere. koom-kombar lu bari da koy dindi. carotte la même chose. nag moom mooy loolu léegi day xaw a yéemi. Sëriñ Mouhamadul Amin mu leen luy faj drépanocytaire, def naa loolu bind. dangay wut gerte kemb bu set wicc bu baax, nga ngëb ci sa ñaari ngëb, def ci baraada, tànk ñaari kaasi ndox sotti ca, baxal ko ba mu baax 3 yoon nga xend ko, toog ba mu sedd nga naan ko bañ a déplacé. loolu mënuñu laa jox
garab bu doomu aadama defar bu ci jëm te mu gën ko ndax dana filtrer deret ji te dana ko dolli ba mu mat ñi ma xam fii ñu koy def ñepp bañ bàyyee garab yi naan yàgg na te defu leen dara loolu naturel la parce que dafay deret ji li fii kanti baa ngi mat ferñeent ci war a nekk ci benn feebar bu ko mën a éliminer amul ndax dafay liggéey ay garde corps yuy défense yooyu waaw bokk na ci tamit ngay jëfandikoo basaa bu xonk moom tamit lu ci baax la waaye bokk na ci tamit ngay jëfandikoo wàllu foie lu mel ni foie ginaar dàq jàpp yi wala bopp nag tam nekk lu yam bokk na ca ngay jëfandikoo amande mooy laws bi moom nag bu ci wees bët bu set doom yu ndaw yu yam set doom lu baax ci tension buy wàcc kooku da ngay naan café gi rek bu café ga baaxee rek de léegi tey tension bi wàcc yéeg boo amee nit tension bi wàcc nay jëfandikoo café te di ko segg muy saf sapp café te suukar segg nga di ko naan ñetti kaas ci bis bi tension bi day daal di tension bi di wàcc day daal di jeex day daal di yéeg ba fa mu war a yem mu yem moo tax ki amee tension bu yéeg war naa niiwal café barwaa lu nit di jàmbat te fekk na la ñuy jëfandikoo rek moo koy indi kon ku amee tension bu yéeg bàyyi xel ci naan café bu fekkee café ga baax na wax mu ne café mbedd yeeg café xew yi déedéet da lay jaral ngay tàngal café di ko segg mu saf sàpp café ndax su boobaa lay faj café su tàngalin mu baaxee defarin mu baax su boobaa lay faj fekkee da nga amee tension buy yéeg maanaam buy wàcc da ngay naan ñetti kaas yu fees tension bi dana yéeg maanaam wàcc googu day daal deñ day normal te da nga mucc ci canceru veine bu dee jigéen bu dee góor nga mucc ci canceru prostate mucc ci canceru res en même temps canceru cerveau canceru boli ki amee tension buy yéeg nag bu waa day naan café gu yam benn kaas bi nga ci naan ndax lu bari barkeel gi ci yàlla muy faj du bari waay gi kon ko amee tension bu yéeg mën na naan café mais nag na yam ndax su yamee boobaa lay fekk qualité yi ñu waxoon café su tàngal bi baaxee tam yam ci koy jëfandikoo dana dox diggante moom canceru foie muy res canceru cerveau canceru boli canceru gémmiñ canceru prostate bu dee jigéen nga yokk ci canceru veine café gi rek waaye nag ci kaw tàngal bi baax waxuñu rek café rek xewoo dem wala café généralisé yi déedéet café dafa ma wax tàngalin danga koy saaf boo ko dee saaf ba mu toll ci nga xam ne li ko tee ñor bëriwul nga tegg ko mu ñoree ci suuf waaye boo ko ñorlee ci kaw taal boo teggee mu xam wala dootul baax kon saaf bi danga koy régler nga dëbb ko def ko sungu booy segg café gu foor nga xam ne lii café la du ndox su mënta ñàkk suukar sa yam su baa lay faj yi ma wax bind yi nag léeg-léeg xaw a yéeme lu baax ci loolu wax naa ko ba ndax tension bu yéeg am nga ci pexe waxoon nañ ko sànq ci vidéo bu noppee danga koy toppaat naana ordinaire bi en même temps sump bisaab bu xonk yooyu wax nañ ko mi ngi ci vidéo bi xam naa boo noppee boo ko dégloo rek danga ko gis lu baax ci maa ngi jégal na da kii bi commentaire yi nii kii doo ko gis bokk na ci li baax ci ko amee jafe-jafe ay sadid neer lépp lu xeetoo neer waaw wala lépp lu luy nit di yëg muy metti ci dig si ci sotale yi mën na jël garisu xar lu tolloo kaas genn ku du xorom polle bu mokk benn ku du xorom bu mokk lu tolloog ñetti kudu ci diwu olive mu boole yépp def ko ci cin teg ko ci taal ba mu jaxasoo mu tegg ko di ko forooti suba ak ngoon yarama mu def ko forooti suba ak ngoon boobaa matière boobu day royaat dugg ci yaram yi jaar ci bën yi dem régler sadid yooyu waaye bokk na ca fokk ngay wut lu mel ni fenugrec defar ko di ci naan kaas donte benn kaas bés bu set benn kaas bés bu set ci fenugrec lu baax ci problème
ndigile ak problème mu tànk yi. bokk na ca xobu paftan yi lu baax la ci ay neer te moom danga ko teg ci suufu tànk bi rek balaa nga ko jàmm tànk yu metti wala li ñu tudd alxasabu wara ci mooy sadit bu mag yi jaar ci digg ginnaaw gi topp yax bi wàcc am ay car yooyu sadit yi muy ay sadit deret di ci jaar dangay jëf paftan boobu danga koy lal ci sa suufu tànk boo ko mënee sax dañ ci diw olive ba mu tooy nga tàngal xoy ba mu xaw a tàng nga teg ko sa suufu tànk bi sol kawas di ko fanaanoo lu baax ci tànk yu metti la waaye lu baax ci wàllu sadit la dafay xëcc tooke yooyu dafay fudd sadit googu ba mën a normalaat jaaraat yoon. waaye bokk na ca nga wut xasam ngéejaan lu yam benn xas nga baxal ko ci 1,5 litre maanaam litre ndox ak genn wàll di ko naan kaas suba ngoon bu jeexee nga baxlaat ko mooy bu mu foor lu baax la ci moom tamit ci sadit yooyu ak ci tànk yooyu. waaye xasam yéer lu baax la moom tamit ak xasam wén ñoom ñaar lépp lu aju ci wàllu sadit ak lépp lu aju ci wàllu yax nit ki war na jëfandikoo xasam yéer. nit nag ni ko yàlla bindee lépp mën na koo natt ci boppam boo koy baxal boo mosee xam ne li yéer la jërut muy foor doy na. sooy baxal xasum wén bu mosee xam ne lii xasum wén la saf na ko rek doy na moom sax tax koo weex. yooyu itam boo koy togg day aaja mu bax lu yàgg garab boo koy togg daa war a ñor nga di ko jëfandikoo kaas suba kaas ngoon kaas bu fees benn suba ngoon problème mu yax problème mu sadit boo ko toppee day réparé wu. waaye bokk na ca di naan buy moom tamit lu baax la ci problème mu yax muy góor muy jigéen muy xale muy mag nga war di naan buy boo amee jafe-jafe yax. man nga wut tamit li ma daakaandey we rek nga dëbb ko mu nekk sunguf nga xaw koo saafaat tuuti dëbbaat ko tàngal kaas ndox da ci kudd gu yam yëngal naan suba ngoon moom nag bu ëppee day seereloo kon da ngay def lu yam ci amee yax wala jafe-jafe sadit problème mu neer. ndawalu xar tamit lu ci baax la ndawalu xar yi xari sàmm yi ci kaw togg ba ñor te ci kaw togg ba jaar yoon waxuñ ne ndawal baax na rek nga dem togg ko nu mu la neexee toggi léegi mooy tax yu bari boo koy lekk du am njariñ te mën na laa lor. ndawal xar mbaa ndawal ak nag mbaa ndawal ak gëléem seen diw yi ne ci ndawal diw googu jariñ dong lay def. bépp diw guy lor doomu aadama ko defar diw yi lor nit ñi mooy yin defar dangay koy togg ndawal dem def ca diw togg ndawal def ca diw loolu ñëpp miin waaw boo ko waxee sax nit ñi dal seen gimi ndawal ku koy togg lu ñu doyee diw gi ne ci ndawal bi moo baax doy na sëkk. diw gañ ca dooli nag moom la système yaram wi mënta régler day nax système bi nekk ci yaram wi nax organe yi amul benn organe bu mën a reesal diw yi ñuy jaay ci marché amul benn njariñ loolu rek lay jur. diw bi ci yaram wi soxla res yu mën koo lijjanti mooy diw bu jóge ci ndawal. gis nga ba yàlla di wax waa banu Israil ba mu leen bëggee xañ xéewalam ya ndax tooñ yañ ko tooñ daf leen xaraamal garees te ñoom waaw waxarana alayhim suhumahuma googu muy wax mooy dafa xaraamal ci ñoom garees ga nekk ci ndawal xar mbaa mu nekk ca ndawalu gëléem gaa baa xeet yooyu mu araamal ko ci ñoom ngir xañ leen ko ngir seenu mën a tooñ ak seenu jéggi dayo. diw gi ne ci ndawal naka diw googu moo baax ci yaram. li am solo mooy nit ki togg ba baax te mu jëfandiku ci quantité bu yam te bañ ko def rek nit ku sant si la mbaa ko sant jaxate mbaa ko sant loo mbaa jaane rek waaw dégg nga ba di jël lu ëpp rek déedéet ñam lu mu baax dafa war a yam. gis nga yi ñu soxla ci ñam ñu ngi tudd ay vitaminaat ay anasiraat ay éléments yu ne ci ñam yooyu dañuy jur tawat bu fekkee daa ëpp. balaa na ko jàmmal ndoxum siti fekk nag dafa am benn quantité bu ëpp calcium bu ëppee ci yaram day dem def ay xeer ca rien ya sopplu ko ay xeer wala mu sopplu ay xeer ca res wax moo tax calcium ni mu baax waaye nag ci yam quantité bu yam kon ñam mën naa baax waaye ci kaw muy yam boo gisee sallallahu wa sallam alayhi llahu fil ali wa sahbi walaahu muy jàngal ne xayrul umuri awsatuha
mbir yi ci gën mooy la gën a yamamaay rek. kon nit ki amee problème mu sadid nay lekk ndawalu xar dañ koy togge ndox bam ñor tem di ca lekk lu yam. waaye rawat na yeeli xar surtout yeel yi ginnaaw ya, ndax yonente bi sax moom alayhi salaatu wasalaam moom loolu la junjoon yeeli ci ginnaaw. su ngeen delloo ci téere yi koy jàngale daa ngeen ko ca fekk mu ne ko amee neer xeraqu nisaay bii nga xam ne day sonal jigéen ñi c'est-à-dire bi jaar seen ginnaaw pooj wàcc seen tànk yi ci suuf, ak bii dal góor ñi ñii mu daleen ci wetu ndeyjoor ñii mu daleen ci wetu càmmoñ muy metti jàpp ndigi jàpp pooj wàcc. mu ne na ñuy jëfandikoo gari sa xar mbaa ñuy jëfandikoo yeeli xar. tey ñu bari dem nañ ba duñu lekk yeeli xar, wuutal ko yeneen yoo xam ne baaxu ci ñoom, te fekk ne yeeli xar yooyu surtout nag xari sàmm yi ku koy sopp di ko lekk doo am jafe-jafe sadid, surtout sadid yooyu wàcc indi bi, surtout neer yu sew yi ne ci digg ginnaaw gi nga xam ne dañuy jàppaloo nekk ci diggante sofale yi. bu nit ki sëggee wala mu jëkki jël lu diis sadid gi dugg mu lemm muy waaj a dee ñu naan opéré. neer képp ku koy opéré yaa ngi ci erreur. waaw lu jafe la nag yomb lañ ko lool. man xamaguma ko amee problème mu neer dem opéré mu wér, da koy juróom yenn jafe-jafe rek mu dëkk ci ay massage yi du jeex. dangay dem jëfandikoo gàncax, likitu gàncax bi dugg ca biir nooyal sadid gi delloosi ko nga am jàmm. ngënnalu xar mooy karaw gu nooy googu nekk ci xar, moom tamit lu baax la ci wàllu neer yi sadid yi, ndigg luy metti, tànk yuy metti, wóom yuy metti, dajoor yuy metti, conco yuy metti, mbagg yuy metti. fexeel ba am ci kawaru xar googu nga sëpp ko ci diwu ëlif teg ko ci takk ko, bis bu ci liquide bi dugg ngay taxale koog loola. lu ko jël moom tamit bariwut. ànd loolu tamit xasum yéere xasum benn baax na ci. kon wàllu neer moom yi ci baax kenn xamul lu mu toll. ak di jëfandikoo wàllu grain yi nag yi nga xam ne dañ koy dafay am dañ koy toj day xollee ko, lu mel ni gerte ci la bokk, lu yam amande ci la bokk, koko bii kakaaw ci la bokk, waaye tamit dinaa ndoxum koko yi la. njariñu petit cola sëriñ Seexuna ñu ngi lay nuyu di la siyaara baax di nuyu sëriñ Aliou Sylla di la ñaanal jàmm ak tawfiq. sëriñ Aliou ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw wax naa wa ni ñu war a defaree café ci kii bi pour bu dee bëgg nga mu faj. sëriñ Seexuna laaj bi mu laaj mu jëm ci wàllu petit cola moom nag lu baax la. nit ñi nag boo nee nangam lu baax la rek dañ ciy xër, baax na lool waaye nag lu yam. benn doom daal ci petit cola doy na sëkk ci bis ci nit. boo xëy nga jël benn doom xolli sàqami ba mu mokk nga wanaasu mu jàll, baax na ci suukar, baax na ci ay saan, baax na ci tension en même temps, baax na ci day leeral ay bët surtout tension bët yi ak cataracte, baax na ci tawati boli yii. waaw tawati boli yii dal yëpp baax na ci asma. waaye benn doy na ci chaque jour. li am solo mooy saxal ko. waaw salaay dafa li gën ci lu ñuy def mooy li nga def te saxal ko. wa in xal la ak lu mu néew nga saxal ko. day som day xëy jël ñetti doomi petit cola déedéet, ak wala ngeen su jël xëy su jël ñetti doomi laaj déedéet. laaj benn doy na ci bés bu set bu da nga koy saxal. petit cola benn doy na parce que lu ëpp lu ci nekk day yàq, dootul defar day yàq. kon nag benn doy na ci. luy faj biir buy rëy ci jigéen. waa jigéen bu amee biir bu rëy day togg laurier di ko naan kaas suba bëccëg ngoon, bokk na ci li koy faj. bu ko saxalee rek mu dey. waaye bokk na saa bu xëyee mu jël 5 amande, mooy 5 mandrola, mooy lawsu bi grain boobu mu jël ci 5 doom moom tamit saxal ko. ñaari képp bu ci saxee. te nag wattandiku pat bu bari, parce que boo bëggee sa biir waañ ko nag dëkk ci pat bi nga sant si nga dëkk ci pat bi du sotti, mu xew sa biir du rëy. da ngay naan ndox mu doy. wattandiku tamit café gu bari ak ataaya ju bari, parce que tamit bokk na ci mën a gonfler biir.
mu ñëwaat ci beneen ok luy faj asma ci gone asma jàng nañ ko ay yoon bu dee gone daal nga xam ne romb na ñetti at ba keroog mu am fukki at saa bu xëyee nañ ko jox benn doomu xorom polle mu sàqani ko wanaas su dee ngoon ñu jox ko benn bu xasee romb at yooyu nag fukki at ak jëm kaw ba grand ba mag ba paa ñetti doom lay jël chaque jour benn kemb benn dott bi sàqami suba bëccëg ngoon waaye de bu dee xale bu ndaw la tàmbale ci ñetti at jëm kaw ba kay muy am fukki at ba kay muy am juróomi at boog xaaju kembu laaj bu xasee wees juróomi at jëm kaw ba kay muy am fukki at ak nu mën a mel benn kembu laaj dañ koy lakk bam ñor jox ko mu sàqami ba mu mokk mu wanaasu toog ab diir door a lekk mbaa mu door a naan day faj asma waaw même asim yooyu yëpp nag feebar yëpp ñoo bokk benn ndey waaw yoon wi gën ci moytu jabet yoon wi gën ci moytu jabet lu naqaree moytu la nag ndax nit ñi dañoo jàpp ne rek consommation suukar su bari moo koy indi déedéet jabet ñu ëpp ñu koy am sax mën nañu bañ a lekk suukar su bari waaye ñam yi ñuy lekk ak ni ñu koy lekke loolu mooy indi jabet lu ci bari aw ñam day nekk nii nga lekk mu dugg si biir day soppale ko du nekk comme ni nga ko lekke woon matière foofu la problème mu matière yi ñëw waaye teewu nag dana wattane ko consommer suukar su bari ndax suukar même bu fekkee du la jox jabet tamit mooy mën na laa jox cholestérol parce que li ëpp ci suukar si ngay lekk bu duggee ci biir bi lu ci bari day soppali ko diw waaye ni ngay composé ñam yi lu bari mën na laa jox jabet ndax jabet li koy ni mooy quantité suukar bi li waroon dem ci deret ji lu ko ëpp di dem ci deret ji su yàggee nag pancréas bi ko war a séparer dootu ko man day bàyyi rek quantité bu ëpp di dem ci deret ji ni ko amee dem ba yàgg pancréas yi paan wala ñu dem ba yàgg deret ji bari suukar moo tax bu naan jabet 1 jabet 2 loolu rek la jabet bu njëkk bi mooy sa deret dafa bari suukar kon war nga naan lu tax suukar si wàcc waaye machine bi paanu pancréas bi paanu su pancréas bi paanee nag kooku mooy ko am jabet bu wér nga xam ne moom dafa war a réparer machine am war na jël tamit lu wàcc suukar kon li ci jiitu mooy nit ki war nay xool quantité bi mu jël ci suukar war na xool ñam yi mu war a boole ak yi mu war a boole suy waaj a lekk ak su lekkee ba noppi waxoon naa ko bis nga añ ba noppi naan café direct añ ba noppi naan ataaya direct day joxe jabet ci naka la koy joxe boo lekkee aw ñam ba noppi mbàq gi nga xam ne mooy ëmb ñam bi day am diw maanaam li nga lekk muy ceeb muy nangam wala muy laneen bu fekkoon da nga naan lu tàng rek lu ci baax la man naa wàcc diw googu wala nii yooyu wala yi desoon ci ñam bi mais li nga naan bu amee suukar soosu bu duggee lenn day nekk diw lenn li nag lan lay def mooy dootul may mbàq gi butit yi dootu leen may temps pour ñu mën a reesal xool suukar si dem ci deret dañ koy bàyyi rek mu xëpp ci deret soo waroon am 5 minutes rees 3 minutes lay am wala 2 minutes lu bari jàll ci deret bi su yàggee rek mu indi jabet kon nit ki loolu mooy jafe-jafe bi man ko def tey nag du la lor suba ginnaaw suba fii ba déwén waaye bés bu lay lor nga xam ne lor na la ndax nit du tëb tey dara rek lu dul posen lekk ko tey mu lor la tey posen rek koy def daanaka waaye ci ni ngay composé ñam yi man nga koy dundee noo xam balaa yàgg nga am ay feebar kon ki bëgg naan café mën na naan café lu jiitu muy añ quelque temps wala bu añoon na mu toog temps bu yàgg ndax nit bu lekkee ba noppi mbàq gi reesal ak butit yi suñ ci nekkee di ko lijjën di ko reesal ngir togg ko li war a nekk deret ak yam war a àndal ci ay ferñeent ànd ak moom ci ay vitamine ànd ak moom ci nangam loolu ñu jël ca dara dafa am day jël temps boobu waroo def lenn lu koy gaawal da nga leen bàyyi seen naturel soo naanee café mbaa ataay nag temps bi day gàtt day daal di res immédiatement c'est quantité bi waroon dem suukar si waroon dem ci deret bi bu ci benn waroon dem 3 dem ci bu yàggee fooy def jabet ngay def kon moytu bu baax xam yi war a ànd
tuur ndox mu gaaw nag mu tuur ndox wu jege woo tuur ndox daal mu jege nit ki day dem saw tuuti ñëwaat saw bu fekkee ndox mu bari mi naan ko waral de moom du feebar waaye fekkee da koy def te naanu ndox mbaa muy naan te tuur ko kooku feebar la na wut pàkku la peese ci 100 grammes baxal ko ci 2 litres ba 3 litres xel ko naan kaas suba ngoon mbaa mu wut kawari mboq ñoom mën nañu faj bépp xeetu feebar tuur ndox moo xam naq am ñoo xam seen naq daa takk am na ñoo xam ne rein yi ndax ñoom ñooy toog par 20 secondes yu nekk soo naanee lu am dosage wala lu am caféine bu bari mën na ko esegal ñii bu ñu tuur ndox muy xasaw wala muy tàng mais dafa am benn saaru infection bu dal rein yooyu rénal yooyu ba tax mootu ñëw liggéey kon ni lépp lu muy jël ci dosage war na ko limité soo amee kawari mboq yooyu nga def ko sunguf baxal kaas no jël gën gu du sotti naan suba ngoon da koy dindi doomi naaju yi tamit nga di ko jëfandikoo sunguf si kaasu ndox bu tàng bokk na ci liy faj prostate bokk na ci liy dindi feebaru tuur ndox yooyu ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen ñaan su borom defal ñu jàmm defal ñu xéewal ak teraanga foofu lañ koy yamale incha allah ba jëmmi jamono dañ ci desiwaat ñuy baalu wax bu baax question yi nga xam ne jotuñu ko tontu ndax gaawaay bi ak yi nga xam ne jotuñu ko gis bu di ko liir ak yi ñu liir te fàtte ko yëpp ñu ngi koy jégalu bu baax suñu yéene moo doon fexe ba jàngale rek lu jëm ci wàllu wér gi yaram tax nit ñi mën a wér te yàlla rek tax kon ñu ngi sant ñëpp di jaajëfal ñëpp di leen ko laabee tamit ngir yàlla rek yi ñu fi wax yëpp ngir yàlla rek lañ ci jublu la asalakum alayhi maalan in ajr illa ala allah jàngale rek xaj na ci biir njàngale moomu yàlla mën nañu cee yërëm mën nañu cee jéggal mën nañu cee fay waaw loolu rek lañ ci jublu ngir laabire bu sell nit ñi mën a am ak wér ngir nit ñi mën a am ak jàmm ku nekk la nga man boo ko defee jàmm ne ñooy ñi ngi siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen di dellu nag yeesal sama jébbalu ci Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ak sama taalibe ci moom ak sama cofeel ci moom di ñaan sunu borom mu dolli ñu ci cofeel googu ak mbëggeel googu ba abadan wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu